xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ ko commencé ci mbirum Farba Ngom bi nga xam ne depuis ñu yóbbu ko ci kaso ba tey ay jafe-jafeem dafay continuer di gën a ngand moom mi mbir mi kon daal mi ngi gën a jafe ci moom ca division des investigations criminelles dig loolu yi nag daal délégation judiciaire bi daal nañuy ciblé ay jegeñaale yi ki nga xam ne moo di Farba Ngom kii di Birane ak Ismaïla Ngom ñoom ñi nag daal seenu jàpp lu munta ñàkk la kon daal lañ leen teg loxo ba tey seen web mi joxe information daal mi nga xam ne ni kon ci mbirum 125 milliards bi di ab rapport boo xam ne CENTIF ñoom ñoo ko daal di publier loolu yi mu tolloon ci 125 milliards de francs CFA ñu tudd ci Farba Ngom kon loolu yi daal lañ ci tudd nag ay nit yoo xam ne ñu ko jege lañ ñoo xam daal bu ñu moytu rek dinañ am ay jafe-jafe frère am bii di Demba Ngom sax moom mii ñu daal koy mentionné moom mii nag daal daan nañ koy placé li nga xam ne en garde à vue moom mii ñu ngi koy toppee ci li nga xam ne 100 millions de francs CFA la ñu fekk ko ci ab coffre-fort moom Demba Ngom mi daal nekk nag frère ci homme politique bii di Farba Ngom daan nañ ko placé kon en garde à vue ginnaaw bi nga xam enquêteur yu division des investigations criminelles dig yi ñoom ñoo ko daal teg loxo kon ci mbirum enquête détournement présumé des fonds force Covid 19 ba tey information yi nga xam daal daan nañ koy joxe nag nee na ab coffre-fort bu amoon 100 millions de francs CFA daan nañ koy fekk ba daal di koy jël enquêteurs yi kon ñoom ñoo def lu ni mel mu nekk rek ab somme boo xam ni indi na ay interrogation yu baree bari ci origine bi ak lien bi nga xam ne kon am na ko ak marché bi nga xam ne dañ ko doon attribué ci jamonoy crise sanitaire bi réewum Sénégal amoon moom mi mu nekk en garde à vue sous haute surveillance moom Demba Ngom mi kon daal daan nañ koy interpellé ak ki ñuy wax Abdou Aziz Kane kenn ci ay jegeñaaleem kon ñoom ñi nag daal mu nekk ab dossier bu mag a mag boo xam ne jamono ji kon yoon mi ngi ciy nekk di ci bay ab waaram ci mbirum Covid 19 boobee ci la ñuy des 5e vague bi kon nag daal nay ñëw kon gars yi dañ doon waxee ci coronavirus ba rek première vague 2e vague 3e vague ay variant delta ak variant lu ne xew fi waaye bii ci mbirum arrestation yi lañ jëm ci 5e vague ba variant guqi ca variant guqi boobee daal am na nag yeneen suspect yoo xam ne teg nañ leen loxo mbirum fond force Covid 19 bi daal jëlaat na ab dimension bu doy waar lool muy juróomeelu vague ba loolu yi la xibaar journal bi daal di bind ñuy wax nag daal ñoom ñi daan nañ leen defeere ca parquet bu Dakar journal Libération ba tey moom mooy wax nag daal ci édition bi nga xam ci biir na ko tey jii ci ajuma gi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril atum 2025 division des investigations criminelles di dig daan na yóbbu ab loo bu bees ñoo xam dañ leen interpellé waaye nag laal gi nga xam ne laal nañ ko ci boobu def scandale ci ay montants yu doy waar lool ay montants yu ñu encaissé te livré wuñ dara ci lañ leen doon laaj Libération di xam ne daal Ibrahima Macodou Fall mii jiite woon société des textiles du Sénégal daan nay wax ni jot nañ téeméeri millions 100 millions de francs CFA en espèces maanaam daal yëkkati nañ téeméeri millions kon ci koppar nga xam ne binduñu ko ci seg ak yooyu jox ko ministre bi moo ko def muy ministre développement industriel waaye nag loolu amul benn justification amul benn procédure comptable aussi ba tey journal bi yoo xam ne daal c'est Ascarmant nekk ab société boo xam ni ay ressortissants chinois ñoom ñoo ko jiite woon ñoom ñi 1,394 milliards de francs CFA lañ jot ngir ay masques waaye nag jamono ji ñu jiite société ba dañoo daw ni mes ni meñceng ginnaaw bi ñu jotee xaalis bi Mariata Bass nekk ak jigéen goo xam ne femme d'affaires la moom mi 20 millions la encaissé waaye ba tey amul benn preuve daal bi wane livré na li ñu ko doon laaj ci loolu nag ñenn ca ñoom defeere nañ leen ñu am ay mandat dépôt ñenn ña am ñu ci takkal bracelet électronique waaye suspect yooyu yëpp daal jàkkaarloo nañu ak juge bu 2e cabinet bi waaye ba tey Libération di xam ne Moustapha Diop mi nekkoon ca ministre du développement industriel daan nañ koy place sous mandat de dépôt Alioune Sow nekkoon DAGE au ministre du développement communautaire daan nañ koy assigner résidence avec un bracelet électronique kon takkal nañ ko bracelet électronique ba tey daal kon ñu xam leen dig moom mi am ab rôle ba am solo ci yooyu en fait opération ngir lu jël mbirum fond force Covid 19 yi daal ma ngay wéy moom di amal ay enquête am di jàpp ñi nga xam ne ñoom ñi ñoo jël yooyu lay koppar kaneen ki nga xam ne nag moom dañ koo placé sous contrôle judiciaire du kenn kudul doomu Ibrahima Ben Bass Diagne bi fi nekkoon jiite woon groupe Excaf moom mi ñu ngi koy toppee abus de biens sociaux ci lu toll ci 9 milliards de francs CFA loolu yi nag daal nekk problème boo xam ne nag coowal famille la ci mbirum nag ndonal Ibrahima Ben Bass Diagne moomee nekkoon fondateur bu groupe Excaf Télécom loolu yi nag daal mbir ma daan nay am ab coow lu doy war ndax ki nga xam ne nag daal moo di Sidi Diagne mii moom moo doon assurer session yooyu lay bien nga xam ne famille baa ko moom mu nekkoon représentant légal
daan nañ koy teg loxo mardi bii ñu weesu ca pôle d'instruction du pôle judiciaire financière ngir lan abus de biens sociaux dans une affaire estimée à 9 milliards maanaam juróom-ñeenti milliards de francs CFA. L'observateur loolu la xam ne ci édition bi nga xam ne génnee na ko tey jii 25 avril ba tey quotidien di xam leen daal bu groupe Futurs Médias moom GFM mbir mi nag mi ngi commencé ci ab plainte boo xam ne daal Jupiter Diagne bokk ci ñi nga xam ne nag ca ñoo moom doon la daal moo daal di porté woon ab plainte accusé frère am yi ni mbir mi dafa am ay irrégularité ci si wàllu seen gestion ci fonds yi nga xam ne am nañ ko ak daal nañu partagé xaalis beeg yu ni mel ci loolu yi kon ci la porté woon plainte ñu daal di koy teg loxo moom mii ci division des investigations criminelles dikk ginnaaw bi nga xam ne daan nañu mobiliser seen enquêteurs yi nga xam ni ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu économie yu ni mel ci loolu yi ci lañ amalee enquêtes yi ba teg kon loxo waaye nag malgré mbir yi li muy garaaw day parquet financier bi daal na koy placer sous contrôle judiciaire jàpp na nag daal kon loolu yi mën nañ koo may rek mu daal di am sous contrôle judiciaire kon nekk ca fa nga xam ne fa la dëkk saa yu ñu ko soxlawee rek mu daal di mën a dem wuy ji kon moom mi bàyyi nañ ko mu dellu ci ak njabootam muy lu am solo. Doro Gueye mi nga xam ni nag Sénégal dafa soxla daal ñu daal di koy jëlee ca France gam nekk rek ni ko coppet indiwaat ko ci réew mi yoonu France de dinañ ci wax le 9 juillet bii ñu dëgmal daal moom Doro Gueye dina xam ndax France dañ koy téye wala dañ koy delloo réew mi mbirum Doro Gueye kon daal ca réewum France ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi koy toppee mbirum extorsion des fonds homme d'affaires sénégalais bii jamono ji mu am contrôle judiciaire ci réewum France war naa xaar nag ba le 9 juillet mu xam ab dossier moom dañ koy indiwaat ci réew mi duñ ko indiwaat moom nag mi ngi amoon jafe-jafe ak ki nga xam ni moo di Zakiyullahi Sow wax ñi daf ko dóor 1,2 milliard francs CFA ci mbirum suuf mu nekk nag loo xam ne daal ginnaaw ba sax amoon nañu ab protocole waaye moom Doro Gueye mi daal dañoo wax ni respecté wu ko moo tax yoon doon ko toppaat waaye nag jamono bi nga xam ne daal justice française moom mi ngi jël temps di am enquête di xool ci argument wu ñaari camp yi magistrat sénégalais yi nga xam ñoo yor enquête bi moom daan nañu sàkk ñu delloo leen Doro Gueye ci réew mi daal ñu mën a jëflante ak moom. kon daal ab beneen chapitre judiciaire daal nay tijjeeku dina tijjeeku ci weeru juillet kon loolu nag mën a am ay enjeu yu mag a mag ndax France day jël Doro Gueye delloo ko Sénégal wala daal dañ koy téye rek bu ko defee mu mën a continuer di fa nekk loolu yi yëpp daal dina leer balaa yàgg dara. ci conseil constitutionnel Mouhamed Bassirou Seye mi ñuy wax daal ni moo remplacé Badio Camara remplacé wu ko moom nag dina fa nekk comme membre bu yees moom Mouhamed Bassirou Seye. waaye Mouhamadou Diawara mi faatu woon ay weer ci ginnaaw moom lay remplacer conseil bi nga xam ne waroon naa nekk 7 personnes ginnaaw ba Mouhamadou Diawara gaañoo Badio Camara jóge fi di ñaan saa borom jéggal leen juróomi nit rek moo ci desoon kon nag moom Mouhamed Bassirou Seye mi daal dafay dem ngir combler vide boobee ci siège bi nga xam ne fa la Mouhamadou Diawara nekkoon kon mën nañu wax ni moom lay yor ab place am moom lay remplacer kon. ci section de recherche ki doon saaga président Diomaye Faye Ousmane Sonko moom mi daal na ciy génn ba seet wicc de muy Abdoulaye Gueye doon wooye boppam Christa borom bi nekkoon ca caare def vidéo di tànqal nit ñeeg maa leen bind kooku ci section de recherche ñoo ko jàpp ca ginnaaw ba ñu ko doon toppee offense au chef d'état ak injure publique moom mii daal ci ay vidéo yu mu doon def muy ay vidéo yu doy waar waaye mbokkam yi nga xam ne depuis 2013 ba tey daal dafa am lu ñuy wax feebaru xel loolu yi moo tax kon muy def mbir yu ni mel bañ demee ca Fann daal di koy xool muy ab réquisition boo xam ne def nañ ko adresse ko docteur Omar Mamadou Samba ci hôpital Fann daal nañ confirmer li ñu wax ni moom mi daal ndekete ab dof bu mag a mag la dafa dof ba doppooral kon doon wër di déliré rek di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg jërë ngeen jëf